أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم القادر الأمان الحمد لله على الكتاب مع الصفيع المسلم العتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وصورا mbokk yi gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu si assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu dikk àndaat ak yéen naafila guddig weeru koor gi si kàddu gi ndongali Haaruna Nduur jaalibatul maraaxi xadiisu tey bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aksaru min qawli laa hawla wala quwwata illa billah fa innahu kanzun min kunuzil janna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañuy bëril di wax laa hawla wala quwwata illa billah nee na ndax kat am magasin la ci magasin ajanna yi kon mbokk yi baat la boo xam ne gàtt na waaye lu am solo la muy laa hawla wala quwwata illa billah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ koy bëri kon mbokk yi tey la guddi fukkeel ak ñaar ku ci julli fukki rakaa bu ci nekk faatixa benn yoon ak qul huwa allahu ahad juróom benn yoon dees na ko ca wutal ci aljanna juróom ñetti soxna te dees na ko boole ca ña dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mel na ni ku jàng tawraat ak injiil ak zabuur ak furqaan te it dees na ko jéggal bakkaaram yépp lu mu bari bari doonte toll ni du si géej gi te dees na ko ca bindal tiyaaba jaamu yàlla juróom ñaar fukki at mel na ni it ku goreel juney jaam te bu bés penc ba dees na ko ràmm loolu ko soob ci ñi naroon a dem safara te dina dugg aljanna te deesu ko xisaab yàlla ñu suñu borom nangul te nangul leen wa kamilan kulla ma nahnu naqsuduhu wa hablana kulla min xtaar yàllaahu wasalaamu aleykum wa rahmatullah